xayaarul aalamiin Mamadul Amiin yónneen. dama doon julli timis am lu ma dal ma ne naa ko waxtaane ak yow. xam nga kuy julli timis wala gée wala suba da ngay jàng fatiha ci kaw jàng saar ci kaw. man nag bi may julli timis dama jàng fatiha ci suuf jàng saar bi ci suuf avant may rukkoo nag sama xel dem ci ma ne man de fatiha bi ci suuf laa ko jàng ak saar bi nan laa war a def mu ne ma xam nga nooy def da ngay jàngaat fatiha bi ci kaw jàngaat saar bi ci kaw comme rukkoo go ma ne ko waaw su ma jàngee fatiha bi ci kaw ak saar bi nu may def mu ne ma da ngay mottali sa julli maanaam rukkoo si gi ci rukkoo yëggali ba julli gi jeex man ko su jeexee nu may def mu ne ma bu jeexee nag da ngay sujjóot baada salaam man ko lu tax mu ne ma parce que fatiha bi da nga koo jàng ci suuf déglul baax li ma waxuma saar bi def fatiha bi da nga koo jàng ci suuf ma ne ko mais beneen bi ma dal mooy damaa jàng fatiha bi ci kaw mais saar bi ci suuf laa ko jàng nan laa war a def mu ne ma comme fatiha bi jàng ko ci kaw saar bi nga jàng ko ci suuf avant ngay rukkoo sa xel ne yar ci man de saar bi ci suuf laa ko jàng mu ne ma jàngaatal saar bi ci kaw man ko su ma ko jàngee ci kaw nu may def mu ne ma rukkoowal yeggali sa julli mu ne ma bii nag doo sujjóot man ko lu tax du ma sujjóot ba'da salaam mu ne ma parce que lii saar bi dong la bee nag dafa amoon fatiha te fatiha farata la kon kuy julli war a biral fatiha ak saar nga yelu ko avant ngay rukkoo sa xel ne yar ci man dey fatiha beeg saar bi dama ko yelu te dama ko waroon a biral jàngaatal fatiha bi ci kaw jàngaat saar bi ci kaw yeggali sa julli bu jeexee nga sujjóot ba'da salaam kuy julli jàng fatiha bi ci kaw saar bi nga jàng ko ci suuf fekk danga ko waroon jàng ca kaw ni ngay def mooy baamu saar wi gannaaw boo ko baamoo yeggali sa julli boo paree nag boobu sujjóot di ci war loolu defe naa mbokk yi leer na suñu war fay mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal nañu yàlla nitteel yoon te musal ñu ci noonu ba beneen yoon ñu wax leneen lu am njëriñ insha allah dàq na leer si sa baan jar na